أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه وخلفائه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. fa tabarakallahu mbokk yi sifur seen chaîne bi di Alquran TV fu ngeen man di nekk ci àdduna bi ñoo ngi leen di nuyu ci nuyoo bu tedd bi di nuyoo lislaam muy assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. fa tabarakallahu ñu fas yéen ñëw rek dellu si ànd ak yéen si seen tafsirul Quran bi nga xam ne baaxoo woon ngeen di ko am bis bu nekk ci waxtu wi. fa tabarakallahu mu mel ni ñu ngi woon ak yéen ci suratul mu'minun tolloon ci aayab juróom-ñaar fukkeel bi ak juróom fu mu naan wa inna alladina laa yu'minuuna bil axirati an sirati lanakibun. fu mu naan ñi nga xam ne duñu gëm dikkuk àllaxira duñu gëm dekki duñu gëm pay ak mbugal ñooña de ñoo di ña nga xam ne dañoo jeng walis yoon wu jubbu. tey ñu war a tàmbale ci aaya bi topp ci walaw rahimnahum wa kashafna ma bihim min durrin la lajju fi tughyanihim ya'mahun. fa tabarakallahu borom bi tabaraka wa taala ne walaw rahimnahum suñu leen yërëmoon ñoom yéeféer yooya wa kashaf naa ñu wuññi maa bihim la nekk na ci ñoom min durrin ci lor. borom bi tabaraka wa taala ne su ma leen yërëmoon wuññi la nga xam ne wàcc na ci seen kaw ci lor te moo di ak xiif goo xam ne dal na leen ñoom waa Makka juróom-ñaari at. mu ne su ma defoon loola la lajju konoon ñu nuur ñu wëy fii tuxyaanihim si seen mbew tega si seen cànku tega yaamahuuna mbir moomu ñu nekk di wëy déngi-déngi wëlis yoonu jot ñu nekk di wëy déngi-déngi tabarakallahu duñu topp la nga xam ne moo di sama njub ma. wala qad axaznahum jàppoon nañ leen bil azabi ca mbugal ma te moo di xiif googu mu tegoon leen famastakaanu te gis nga loola taxul sax ñu toroxlu li rabbihim ñeel seen borom. wa ma yatadarrauna duñu toroxlu di xemem jëm ci yàlla. nee na tegoon naa leen mbugal ma ma leen tegoon waaye taxul ñu toroxlu jëm ci seen borom. waaye xatta ida fataxna bàyyi rek ba ñu ubbi alayhim sa ñoom baaban ab buntu za azabin bay borom ak mbugal shadidin bay aji tar te moo di kerek bisu badar ray gi nga xam ne moom la leen jullit ñi ray foofa. mbugal mooma moom la yàlla ne xatta ida fataxna ba ñu ubbi rek alayhim si ñoom baaban buntu za azabin bay borom ak mbugal shadidin bay aji tar ida cig mbettel hum ñoom mublisuuna way naago lañ fiihi ca mbugal moom. tabarakallahu way naago lañ ci bépp yiw gannaaw bi nga xamee ne mbugal mu tar mooma wàcc na ci seen kaw. tabarakallahu kon mu ngi noonu nam ko waxe woon ca gannaaw am tasaluhum xarjan fa xaraaju rabbika xayrun wa huwa xayru raziqin. nee na ko woon yow yenentu bi alayka salaatu wassalaam maa la jox samak alquran ngir nga waar leen ñu dellu ci seen borom waaye ñoom nag tabarakallahu dañoo dëddu samak alquran te woo gi nga xam ne moom nga leen di woowit jëmee leen ci seen borom laajoo leen ci benn ak pay tabarakallahu waaye ànd ak loola nag ña nga dëddu wan la gannaaw ndax kat tabarakallahu buñ la toppoon la leen borom bi di fay moo gën lépp loo xam ne am nañ ko.
mu ne ko nag yow yonent bi yaa ngi leen di woo jëmee leen ci yoon wu jub wi waaye ñoom ñi nga xam ne gëmuñu àllaaxira ñoom dañoo jeng walis yoon wu jub wi yàlla na nag su ma leen yërëmoon wuññi la nga xam ne wàcc na ci seen kaw ci ay lor loola du leen taxa dellu gannaaw dañuy nuur rek ci seen cànkute ga nee na tegoon naa leen mbugal taxul ñu toroxlu jëm ci seen borom noona la ñu nekkee ba ma wàccee ak sama mbugal ci seen kaw kerek bisu badar tabarakallahu kon mu ngi noonu mu teg ci ne wa huwa moom yàlla allazi mooy buur ba nga xam ne ansha'a sos na moo di bind na lakum ñeel leen as-sam'a dégg wal absaara ak gis yi wal afidata ak xol yi moom borom bi tabaraka wa taala mooy ki nga xam ne moo leen bindal seeni dégg-dégg moom yàlla mooy ki nga xam ne moo leen bindal seeni gis ak seeni xol qalilan cant gu néew ma tashkuruna mooy li ngeen di sant seen borom li ngeen di sant seen borom daalaka néew ndax moom yàlla moo leen bind defaral leen ay dégg defaral leen ay gis defaral leen ay xol waaye daal cant gi ngeen koy cant ci xéewal yooyu mu defal leen yàlla nee na cant gu néew la wa huwa moom yàlla ba tey allazi mooy buur ba nga xam ne zara'akum moo leen bind fil ardi ci suuf moom yàlla moo ñu bind wàccee ñu ci kaw suuf tabarakallahu wa tuhsharuna dees na fanga leen it ilayhi ngeen jëm ci seen borom boobu nga xam ne moo leen bind nee na moom moo ñu bind tabarakallahu ci suuf te itam tabarakallahu buñ faatoo bañ sul ñu ci biir suuf moom yàlla mooy ki nga xam ne moo ñuy dekkalaat jëlee ñu ci biir suuf si wa huwa moom yàlla ba tey allazi mooy buur ba nga xam ne yuhyi dana mu dundal wa yumiitu mooy ray moom yàlla mooy ki nga xam ne mooy dundal tabarakallahu boo nekkee di ak lumbu deret ci sa biiru ndey nekk di sooxu yàpp moom yàlla mooy ki nga xam ne mooy wal roox ca sooxu yàpp woowa tabarakallahu nga daal di nekk mindeef daal di juddu gannaaw bim la dundalee nag moom borom bi tabaraka wa taala wa yumiitu moom mooy ki nga xam ne it moo lay rey moo lay faataat moom mooy ki nga xam ne moo lay rey tabarakallahu mooy ki lay dekkilaat walahu ñeel na ko moom yàlla ixtilaafu layli wuuteeg guddi gi wan nahaari ak bëccëg gi te mooy guddi gi nga gis mu ñuul kukk nga gis bëccëg gi weex tàll tabarakallahu léeg-léeg guddi gi yàgg lool bëccëg gi ni gàtt léeg-léeg bëccëg gi yàgg guddi gi gàtt kon wuute googu yàlla nee na man maay ki nga xam ne maa koy def keneen defu ko walahu ñeel na ko ixtilaafu layli wuute la guddi gi wan nahaari ak bëccëg gi afala taqilun kanaa du ngeen xellu nag yii ay kéemtaan la yoo xam ne borom bi tabaraka wa taala nee na war nañ ci mën a xalaat nag ba xam kan moo di sunu borom bu màgg boobu tabarakallahu mu ne nag gannaaw bi ma defee lii lépp nag ndax yii lii mu tudd moom yàlla keneen ku doomu aadama bi mën a sampu def ko yàlla di ko jaamu xam nga ne lii mu wax moom yàlla yàlla jooja ngay jaamu lool nga tuddee ab yàlla ba di ko jaamu xam nga ne deful lii tabarakallahu sa yàlla jooja nga sampu di ko jaamu ndax mën na laa defal ak dégg mën na laa defaral ak nopp na sa nopp bi am problème rek ngay xaar ndax mu fajal la ko ndax dana sotti tabarakallahu ndax sa yàlla jooja ngay jàmm mën na laa defaral ak gis na sa bët bi am problème rek nga xool ndax tabarakallahu dana la defaral ak bët boo giseeti tabarakallahu kon yii yëpp moom yàlla rek mooy ki nga xam ne moo ko def moom mooy ki nga xam ne it moo defaral doomu aadama bi xol ci biiram tabarakallahu moom mooy ki nga xam ne moo ñu bind moom mooy ki nga xam ne mooy dundal mooy rey
tabarakallahu mooy kii wuutile guddi gi ak bëccëg gi. kon loolu ay mbir la yoo xam ne buñ ci xalaatee rek war nañ ci jëlee ak waaru ba dellu ci yàlla. mu ne nag waaye defuñu ko balli am kay xaalu dañoo wax rek misla ma qaala comme la nga xam ne waxoon na ko al awwaluuna ñu njëkk ña. borom bi tabaraka wa taala ne gannaaw bi ma defee lii nag taxul ñu waaru kanaa kay dañoo wax rek li nga xam ne seen maam ya moom la ñu waxoon. ndax xaalu waxoon nañ ñoom ñu njëkk ña ñoom ana lan lañ waxoon gannaaw bi yàlla ne tabarakallahu ku dee da nga dekki tabarakallahu danañ la fay lépp loo defoon bu dee lu baax dañ la ko fay bu dee lu bon dañ la ko fay imma aljanna mbaa dégg nga des safara. xaalu ñoom dañoo wax ne a iza mitna ndax bu ñu dee wa kunna ñu nekk turaban di suuf wa izaman ak di ñu nekk it di ay yax a inna ndax ñun la mabusuuna ñu nara dekkil lañ. tabarakallahu ñu njëkk ña it loolu lañ waxoon ñoom dañ ne ndax bu ñu deexee nekk di suuf nekk di ay yax yu fënax ndax dañ ñoo nar a dekkil. laqad wa'idna dëhaleef fon nañu nahnu ñun wa abauna ak sunu bàyyi hada wax ju mel nii te moo di dekki gannaaw dee. ñu ne ñun de sunu bàyyee lii lañ leen dëhaloon lii lañ leen waxoon ne bu ñu deexee danañ leen dekkil. laqad wa'idna dëhalee fon nañu nahnu ñun wa abauna ak sunu bàyyi hada tabarakallahu ci lii min qablu si njëkk. kon daal in hada déet lii daal illa asatirul awwalina lu muy nari maam yu njëkk ya. ñu ne daal lii daal nekkul lu mooy di ay fenu maam yu njëkk ya rek tabarakallahu moom la ñuy wax nii naan ku dee da nga dekkeeg aljanna ak safara ak yooya amul. ñoom noonu lañ ko weddee. tabarakallahu borom bi ne qul waxal yow Muhammad waxal ñeel leen ñoom ñoo ñay weddi loola ñoom ñay weddi dekki ne leen limanil ardu ana kan moo moom suuf wa man fiha ak ñëpp ñu nekk ci suuf in kuntum dem nekk ngeen taalamuuna di xam ki bind suuf ak ki ko moom. wax leen laaj leen question bi ne leen ana kan moo moom suuf ak ñëpp ñu nekk ci suuf ci ay mbindeef. tabarakallahu boo leen laajee loola sa yaquluuna danañ wax ne lillahi ñeel na yàlla. qul waxal kon ñeel leen ne leen afala tadakkaruuna kanaa du ngeen waaru ngeen xam ne ki am kartanu mën a sos mbindeef yi kooku aji am kattan la it ci dekkil leen dundalaat leen gannaaw seen ak faatu. ndax sos ga sax moo gën a jafe comme que nag moom moo sos bind tabarakallahu kooku dekkil waru koo të. loo defar kay mu yàqu xam nga ne defaraat ba mooy gën a yomb ka ba nga koy door a defar. téléphone bii nii tabarakallahu ki ko sos ki sos téléphone bi ak bu yàqoo ka koy defar xam nga ne wuute nañ. bu yàqoo moom mën naa yomba defar ca ka nga xam ne moom moo koy defar waaye nag ndax kay defar téléphone ba mën naa sos. kon daal première ba gën a jafe mooy bind gi nga xam ne moom la bind mbindee fi moom borom bi tabaraka wa taala gannaaw seen ak dee nag dekkil leen loolaa ko gën a yomb moom yàlla ca bind gi. moo tax mu ne sa yaquluuna danañ wax ne lillahi aji nekk la ñeel yàlla. qul waxal kon ñeel leen ne leen afala tadakkaruuna kanaa du ngeen waaru kanaa du ngeen waaroo ca loola ngeen xam ne ki bind mbindeef yi sos leen aji am kartan la ci dundalaat leen gannaaw seen ak dee. qul waxal ne ba tey man rabbu samawaati ana kan mooy borom asamaan yi as-sab'i yay juróom-ñaar wa rabbul arshi ak borom arash al azimi bay aji màgg. laaj leen it question bi ne leen ana kan mooy borom asamaan yi juróom-ñaar ak borom arash. tabarakallahu boo leen laajee lii sa yaquluuna danañ wax ne allah. qul waxal ñeel leen kon ne afala tattaquuna kana du ngeen ragal seen borom. qul waxal ba tey ne leen man ana kan biyadihi
la nekk ci loxom malakuutu kulli shay'in moomeel ak lépp lëf wa huwa moom sax mooy ka nga xam ne yu jiiru mooy dimbale mooy aare wala yu jaaru te deeful dimbale deeful aare alayhi waral ko in kuntum dem nekk ngeen ta'lamuna di xam sa yaquluna boo leen laajee lii de danañ wax ne allah moom borom bi tabaraka wa taala qul waxal ne kon fa anna tusharuun ana fan la dee fi njabarees leen ana fan la dee fi njabarees leen ba ngeen waru soppandiku di jaamu keneen ku dul yàlla bal li am kay ataynaahum dikkee nañ leen bil haqqi ci dëgg wa innahum naka ñoom kat la kaadibuuna way nar lañ mattaxasa jàppul allahu yàlla min waladin doom wa ma kaana nekkul maahu di ànd ak moom min ilahin benn yàlla idan bu fekkoon ne loola dafa am te moo di moom yàlla dafa am doom moom yàlla dafa am beneen yàlla bu fi nekk borom bi ne idan konoon de la dahaba dana mu demee kullu ilahin bépp yàlla bi ma xalaqa ca la mu bind borom bi ne su fekkoon ne ñaari yàlla daf fi am moom yàlla dafa am doom comme niñ koy waxee ñoom yéeféer yi ak di ko sàkkal morom naan yàlla du kenn yàlla ne su ma amoon doom su fekkoon ne dama am doom wala beneen yàlla nekk fi mu ne konoon idan la konoon de la dahaba dana demee kullu ilahin bépp yàlla bi ma xalaqa ca la mu bind konoon yàlla ju ne da ngay jël say mbindeef rek demee sa côté wala ala konoon dana jéem a kawe it baaduhum lenn si ñoom ala baadin si ñenn konoon yàlla it bu fi ñaari yàlla nekkoon ñetti yàlla ñeenti yàlla faaw rek su ko defee yàlla ya di jéem a kawe wante seen kaw seen biir waaw kii naan man maa ëpp mbindeef kii kon man maa war a féetee kaw comme ni nga xamee ne noonu la buuru adduna yi tabarakallahu di jéem a kawe di jéem a notante seen biir rek tabarakallah subhanallahi kon sell ñeel na yàlla amma yasifuuna ca la nga xam ne moom lañ koy melal tabarakallahu bu fi ñaari yàlla nekkoon konoon yàlla ju nekk day am la mu jiite te loola lu jomb la mënta am tabarakallahu konoon it bu fi ñaari yàlla nekkoon faaw wuute am yàlla ji ne lii la ñu def tey beneen yàlla ji ne déedéet tey lii mooy am booba suuf daal di yàqu nam ko waxee woon ca gannaaw tabarakallahu booba ak noteel day am ci yàlla ya kii naan man maay féetee kaw kii naan man fii laa toll wala ala baadum ala baad lool nag moo tax mu ne subhanallahi sell ñeel na yàlla amma yasifuuna ca la nga xam ne moom lañ koy melal loolu lu jomb la kon sell ñeel na yàlla ca lañ koy melal loola ndax yàlla moom aalimul ghaybi mooy ki xam li fadd wa shahadati ak li teew fa taala jomb na amma yushrikuuna walis la nga xam ne moom lañ koy bokkaale loola jomb na ko moom borom bi tabaraka wa taala fa tabarakallahu kon xam naa sunu tafsiru tey dañ koy yemale foofu lépp lu ci leer ci yàlla la lu ci dëgg suñu gàtt xam-xam la ñàkk fasaa di wax in uridu illa al islaha ma stata'tu wa ma tawfiqi illa billah alayhi tawakkaltu wa ilayhi unib wassalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh